waaw salaamaaleykum les patriotes maa ngi leen di ziar baax a baax dama seetaan Thione Niang ci benn émission bu yàggul dara mu ne Sénégal dañoo war a changer politique bi dindi ko ci ay débat personnel yóbbu ko ci benn débat d'idées boo pare Thione Niang interpellé diaspora bi ne diaspora bi amuñu droit maanaam wax ne politique dafa salté ba ñoom duñ ci dugal seen loxo man nag dama jàppee ne Thione Niang soit dafa nekkul moom ci planète Terre dafa nekkoon Mars wala Jupiter wala muy foye xelam wala mu yab Sénégalais yi ndax Sénégal bii ñu nekk ak Ousmane Sonko fi mu yóbbu niveau politique bi ba Cheikh Yérim Seck ci boppam ne Ousmane Sonko a changé à jamais la façon de faire de la politique au Sénégal képp kuy defati